xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Momo di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Françoise Hélène Gaye génnee daal di songu Adji Sarr ñu ne déetawaay Mati 3 Pommes daal di porte plainte Adji Sarr ñu ne déetawaay Wally Seck ne daal dinay arrêté carrière musicale am ndax dafa daal di bëgg yoon daal di koy oolu ci coolu jaar ci diggante moom ak Amadou Sall ngir mu daal di setal boppam. kii di Momo daal dinay àddu jëmale ko ci ñett kaa yooyee kii di Momo ne lu leer ba am moom mooy que ne Françoise Hélène Gaye ak Mati 3 Pommes ñu ngi leen daal di gëj a dégg ñuy àddu ci kaawu Adji Sarr ginnaaw bañ daan soog a fal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waa parti bii di Pastef accès au pouvoir ne ñooñee dañoo amoon pression foogoon que ne kaawu Adji Sarr coûte que coûte waa régime bu bees bi si lu gaaw lañ koy daal di régler te ne li ni mel moom moo sababoon Françoise Hélène Gaye bëggoon a seetal boppam si lu mu doon jàppale Adji Sarr demoon sax bay wax que ne bu Adji Sarr génnee waatee daal di dal ci premier ministre bii di Ousmane Sonko moom ci wàllu boppam moom mooy dal ci kaw Adji Sarr waaye tamit ne kookee di Mati 3 Pommes tamit xamaloon na Sénégalais yi que ne bàyyi na Adji Sarr waaye ne ginnaaw bañ doxalee ay weer te gisuñ kenn daal di amal ay réaction jëmale ko ci kaawu Adji Sarr yi ne Mati 3 Pommes ak Françoise Hélène Gaye silence rajo lañ maye woon jëmale ko woon ci kaawu Adji Sarr bi waaye nee nag ginnaaw bañ tabbee Yacine Fall ministre de la justice ne si lañ déggaatee ñaar ñooñee génnaatee songaat Adji Sarr bañ dem sax bay dégg kii di Mati 3 Pommes daal di wax que ne dina daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Adji Sarr mais li ni mel lu ko waral rek moom mooy que ne Yacine Fall dafa yàgg daal di wax jëmale ko ci kaawu Adji Sarr bi te lum yàgg gëm moom mooy que ne mbir moomee dañ ko war a daal di leeral ba képp ku ci laale wala nga daal di ciy taqe ñu daal di jël ay daan yu méngoog ñaawteef yoo daal di amal ñu daal di koy teg sa ndodd nee nag ginnaaw bañ tabee kooku li ni mel moom moo daal di tiital Françoise Hélène Gaye ak Mati 3 Pommes te loolee moom moo sababaat ñu génnaat ci pénc mi di jéem a songu kookee di Adji Sarr mais ñaar ñooñee dañoo daal di tiit si luñ daal di tabb kii di Yacine Fall ministre de la justice waaye tamit ne gis nañ mbalaxmaan bii di Wally Seck tamit génn daal di wax que ne lu mu bëgg moom mooy yoonu réewu Sénégal daal di koy convoqué ngir mu daal di setal deram jëmale ko ci coow li nga xam ne moom lañ koy tudd te muy blanchissement d'argent moom ak Amadou Sall ne tamit kookee di Wally Seck daal dinay xam que ne kii di Yacine Fall lu leer ba am moom mooy que ne si lu daal di laale ci dossier Amadou Sall bi dina ci daal di wax par la force te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Wally Seck di njëkkante di génn ne daa bëgg a suspendre carrière musicale am ngir yoonu réewu Sénégal daal di koy oolu ñu daal di leeral kaawu Amadou Sall bi nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Wally Seck ngir mu génn daal di wax wala mu génn bañ a wax lu leer ba am moom mooy que ne léegi procédure bi est en marche kii di Yacine Fall dootu fi bàyyi benn dossier judiciaire muy traîner te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne Wally Seck dafa daal di laale ci mbir moomee ne kon na wàcc ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kon yoonu réewu Sénégal dina ko daal di oolu te bu laalee wala mu daal di taq ci mbir moomee ay daan dinañ daal di tegu ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.